asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh. Yéen mbooloo mi, yéen mbokk yi, yéen am di jàmm yi, yéen waa Sénégal, yéen waa Afrique, yéen waa adduna bi. Man ndongo yi moo leen di nuyu, di leen siyaare, di leen baalu àq te di leen baal àq, di ñaanal ñëpp jàmm. maa ngi ci jàmm ak salaam, maa ngi sant yàlla bu baax a baax di ñaan sama sant gi jàmm ji ma nekkee macha allah yal na leen yàlla defal jàmm ju ko ëpp ay milliards yoon sama jàmm ji ma nekk yéen ñëpp sant ñëpp maa ngi koy ñaanal ñëpp te muy lu ma gëm te lu may dund te lu may wax fu ma toll. kon nag yal na yàlla dolli jàmm ci àdduna bi, dolli ko ci Sénégal, dolli ko ci képp mboolem jullit surtout. maa ngi siyaare ñëpp bal ñëpp ak di wax ne nag dama bëgg def benn taxaw seetlu di ko adressé ñëpp nag, ndax bu jamono neexoon normal ñi war a wax borom xam-xam yi, borom daraja yi, borom alal yi, borom maqaama yi war a wax kon sama compagnie bi nga xam ne ay ndongo yi la duñu wax. waaye nag seet lañ ne Sénégal danger mi ngi ñuy courir te ñëpp a ngi ne selaw mel ni yëguñ ci dara. bu ñu waxee rek ñu naan ñaan yi nag dama leen di xamal leen ñaan yi ña doon ñaan ñi sellal jubal mbaaxal lay taxoon ñuy ñaan. ku sellalul déggaloo leen jubaloo bokkoo ca ñaan ya, nay leer nañ. waaw exemple Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañ koy joxe fu ñu toll. waaw exemple Jésus Christ dañ koy joxe fu ñu toll. ñu yonti yàlla Isa, exemple yonti yàlla Moussa, exemple yëpp yonent yëpp. Karbala ngi nii duñ ko fàtte muy sëti yonent yi, gis nañ lépp. te loolu yàlla defe naa ne ñooñu bu nit ñi sellaane ñooñooy nit ñu sell, ñun ay pënd lañu rek yuy ñëw en dernière position. donc nit ñu baax ña ñi jëkk a jege Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo gën a sell. kon nag loolu exemple la rek bu may joxe ci borom xam-xam yi. man nag ñi may waxal ñi nga xam ne xaj na ñi man la ñu toll wala ma tane leen tuuti wala ñu tani ma tuuti laay waxal. waaye nag borom xam-xam yi dëgg wax ma ak ñoom, ndax bu ma waxee ñoom mënu ma leen wax dara lu ñu mën a dégg, ndax dinañ ma xeet. waaye nag damay wax ñi nga xam ne ñoo fi ëpp ci Sénégal te mooy ñi nga xam ne ñu ngi mel ni man. seen xam-xam taxu koo demee noonu, seen man-man taxu koo demee noonu, seen kàttan taxu koo demee noonu, seen doole taxu koo demee noonu. Sénégal gi buñ ci jógul, yàgg naa ko wax nag comme ni ma koy waxee toujours, ñi may yàgg suivre te xam nañ ne lii du bees ci man. te lii yëpp prévoiroon naa ko, wax naa ko yàgg na nee na toujours day gën a métti. ñu naa ma bàyyi li may leen mooy gën a métti te loolu la ñuy dund. Sénégal fii ñu toll, système policier bi ñu toll, système de tuerie bi ñu toll, système de xawma lu ñu toll nii, c'est trop. comme nag ñun peuple lañu te peuple la dañuy am ay kilifa, am ay ñuy joxe ndigal, am ñuy lii am ñuy laa. te xool nañ ne peuple sénégalais bi na ma yàlla baalati ma côté boobu xaw nañ cee aw tuuti tuuranke, xaw nañ ko cee am. du ma ne nag ñëpp, am na ñoo xam ne bëgg nañoo wax waaye mënuñoo wax. am na ñoo xam ne nii ñoom muusuñoo wax dëgg dañoo mas a noppi rek te xam nañ ñu baax lañu, ñu sell lañ ñoom yàlla ak seen borom rek. waaye nag réew mi toll na foo xam ne nii lii ñuy gis, parce que bu ñu négligé suñu activiste yii di wax, suñu doom yii di wax ci réseaux sociaux, suñu doom yi suñu jarbaat yi suñu rak yi ñoom ñëpp li ñuy wax mënuñoo àndandoo lépp nekk naxasagu naay du am. li ñuy wax ay dossiers yu leer naññ la yu ñuy teg preuve. waaw ndax lii feeñ ñii indi rey jii ñu rey ñii tey yàpp ci Pape Alé Niang nii ak ñeneen ba ko Mollah Morgun di wax ëpp na 5 mois xuma 4 mois ñëpp dégg ko. ñeneen wax ko moom dong laa tudd waaye ñoom ñëpp macha allah. ku ci mel ni Akhenaton toujours mu ngi yeete ñu naan daa lieg daa laag ñoom Jiji, ñoom Ousmane Tounkara, ñoom Mame Sène, ñoom comment dirais-je suñu doom ji Issa Diène ñi nekk États-Unis, ñoom kii Diop bi nekk États-Unis, kenn desul ñoom ñëpp a ngi wax. ba ci waa ji baa ki nekk Canada. waaw waaye Mollah Morgun li muy indi di ko wax ba ci sama doom ji Kayz Fof ñoom macha allah ñoom ñëpp ku lim juum am na ñoo xam ne nag xaw ma leen. am na ñoo xam ne nii ñu ngi wax dëgg bu wér pénk mais dañ koy boole ci saaga nit ñi mere leen. ma ne leen saaga yi bu leen déglu saaga yi, da ngeen di déglu li muy wax ji foofu la ne. kuy saaga bàkkoog saagaam buy am bàkkaar moog yàlla wala leen lu mu doon moom la, mais li muy wax dañ koy déglu. Sénégal fi mu tollu ëpp na. nit ñi nañu jël suñu responsabilité, le peuple bi jël ay responsabilité. billahi wallahi tallahi bu ñuy xaar mu door kenn du ko am. gis nga peuple moo yëgal doon boppam.
lii buñ ko nangu parce que régime bii ñu ne nii ñi ñëw di torturer à qui le tour la ñu wax à qui le tour waaw sama compagnie gi nag man li may wax rek man mirage naa sama bopp ba pare man je m'en fous ma dee tey ak ma dee suba laa yebale man awma ci benn tiitange waaw ki ragal dee mooy ki nekk ci lu bon wala ki tiit wala ki kii waaye ki lu wóor na yow yaa ngi jéem a teg yoon saratal mustaqim xañ nga def nga de ay erreur dans le passé mais rectifier nga ko le maximum possible ba yaa ngi jéem a def le maximum possible di jéem a xëcc nit ci lu baax kooku bu ragalee dee du nit du jullit man xalaatuma ragal dee bu may ñelewee bu ma yeewoo xaw ma tax dinaa yeewu suba wala déet fii may waxee xaw ma tax naa fanaan guddeem déet waaye nag nañu ci jóg Sénégal lii fi nekk si trop nañuy suivre ñi activistes yi di wax nañ leen di suivre di leen may bët di leen déglu man j'ai le temps et je suis maa ngi suivre li may suivre li ci dëgg xam naa li ci dul dëgg xam naa li ci ëpp dëgg la man je le dis tout haut li ci ëpp dëgg la parce que preuve yaa ngi nii xam nga ne dossier bii président Ousmane Sonko jël jox ko juge xaw ma dan di juge ah xam nga ne loolu ñoom xaarewuñu ko woon te gàcce am na mais gàcce goo xam ne ñi ngi ko seqal amuñu gàcce amuñu amaanuñu res di continuer di semer leen la terreur yow nga war ne miig noppi woo nga ne miig mais le peuple jël ay responsabilité ah voilà maa ngi baal àq ñëpp di baal ñëpp àq na ce peuple bi éveillé wu jeunes yi nag laay waxal yéen jeunes yi ñun troisième âge yi mën nañ ne xañ na suñu wàll na xaw naa wéy nag laay wax parce que on se sent toujours jeune voilà on agit en jeune on réfléchit en jeune voilà avec beaucoup de sagesse nag de troisième âge c'est normal waaye nañu xam ne yéen jeunes yi yéen la seen responsabilité lii ngeen di dund di ko dund tekke ñu ci bari tekkeetuñu dara mënuñoo jëriñ seen wéyjur ñii seen wéyjur la ñu yore ñii ngi dee ci géej gi ñii ngi dee ci désert bi xeex leen ko fii ci seen réew bi ngeen nekk yàgg na leen ko wax am na audio yu ma defoon y a plus de 2 ans 3 ans nii laa leen doon wax ba mbënd bi nekkee may leen bàyyi leen li ngeen rayte li ngeen rayte ko ngeen koy fii am li ngeen bëgg kon nag loolu laa amoon ci lu may wax maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp du ma nuyu nag te fàttewuma sama turandoo sama xarit Seydina Ibrahima Dramé nga xam ne macha allah moom xeex ba da cee yàgg ak ñi mel ni moom bari nañu waaw sëñ Ablaye Diop bu Afrique du Sud Seydina Ibrahima Dramé bu États-Unis bu ñëw ak ñeneen ak bañkat yi du ñu fàtte nag suñu way luyu suñu jàmbaar yi nga xam ne ni bu ñu fi continuer woon nekk xaj na yëf yi dina gën a tane jiital ci Sidi Lamine Niass di ko ñaanal yàlla dolli koy leer fa mu nekk yàlla ko yàlla yërëm atte ko jërëm te dolli koy leer fa mu nekk di ko ñaanal ñeneen ñi mel ni moom di ko ñaanal ko mel ni suñu xarit suñu kóllëre suñu am di jàmm imam Alioune Badara Ndaw yàlla na ko yàlla dolli leer lépp yàgg na ko wax bien qu'il était trop calme ci ñu ko xamul il n'a jamais été violent il a été toujours posé calme man ma xam ci lu wóor waaw ay mbokkam ak rakkam ak doomam mën nañ ma ko seereel xam naa ci loolu donc li may wax daal mooy nañu jëlaat teg suñu tànk groupe yi nañ ciy éveillé nit ñi nañu bàyyi groupe yi ñuy topp di wax lu ñu tëm ñu naan lii buñ ko fi dugal ci lii buñ ko dugal réew mi dina xëy fii tàkk ñu naan groupe yi ci lañu war a yeewi nit ñi groupe dafa war a yeete voilà bu jàng suñu àdduna jàng suñu diine ku ko jàngul ba léegi dootoo ko jàng nañu xool li ñuy war a wax ñu wax ko li éveillé conscience yi fi mu ne on en a marre on en a ras le bol lii c'est trop activistes yi nañu jóg ñoom Y'en a marre nañu jóg rappeurs yi nañu jóg ñu ngi jóg sax xam naa ne mais jóg bi des na waaw nañu jóg sëriñ si nga xam ne mën nañoo ñaan bu ñu xeex seetaanee ba is bu seytaane is bu xërëm is bu sataane ndik nërmeelal is bu Allah ndax yéen a yore dëgg yéen a yore alxuraan yéen a yore li yàlla joxe su ngeen seytaane ba ñu daanee ñu wallahi xaw ma fu ngeen koy nettale bu ngeen bis nañ kon nag yéen war ngeen def war na nga def des contrôle ci contrecarré yi ñii voilà yéen a leen ëpp doole yéen a yër ci dëgg ñoom seen pënd yi pënd la rek pënd bu ci bët yi rek voilà kon nag sëriñ si nañu jóg àndandoo manko organisé wu def xam naa ne sax ñu ngi organisé ndax ñu ngi ñaan mais loolu dafa doyul nañ def ay contrecarré ndax li ñii di def di rey nit ñi di sëlëmal nit ñi di gëlëmal nit ñi di teeyal xelu nit ñi ba kenn ñëpp gëlëm kenn du wax loolu ñoom it mën nañoo def la ko contrecarré man sëriñ si laay wax sëriñ si nga xam ne les vrais sëriñ laa wax ñi nga xam ne dañuy du ci juste bu Allah laa wax de waxuma ñiy xërëm man ay xërëm waxuma ko waaw soxlawuma xërëm waaw xërëm nag bu fekkee nag mën nañoo teetaan ba mu daaneel sëriñ bi nga xam ne mooy jàng alxuraan kar yi nga xam ne mooy waxe yàlla mooy lépp yàlla wala prêcheurs yi comment dirais-je labbe yi nga xam ne ñu Jésus lañ gëm yonte yàlla Isaa lañ gëm ñoom it pare suñu naree xërëm bu toog ba xërëm bi daaneel leen
te ñoom it ñoom ñi ñaan li ñuy ñaan gëm ko mais loolu kon xaw ma fu ñu jëm ndax ñii xërëm moom gëmuñu yàlla gëmuñu yor gëmuñu Yosolaay gëmuñu Isa gëmuñu kenn voilà kon nag man loolu daal laa amoon ci lu may wax maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp audio bi gudd na cri de cœur la nag audio bi nag ku ko mën a tas da nga ko tas waaw nañu xoolaat suñu bopp régime bi nekk en place nag ñu ngi koy ñaan na deltu ginnaaw nañu deltu ginnaaw lii ñuy def du dëgg du yoon di jël ay nit di kidnappé di jël ay nit di rab ku ne di tiit ku ne nga am peur bleu loolu mënuñ ci continuer du dëgg du yoon faluñu leen pour loolu waaw bu dee pétrole bi gaz bi ku ci war a am diñ ci lekk amul kii moo fi toog amul kii moo fi toog waaw ay deuxième mandat que troisième mandat 2 mandats yi jeex na 2024 gi man waxoon la 2024 mais 2022 gi 10 ans yi ci lay jeex ndax 5 ans la waxoon 5 ans yi nag 10 ans yi mat na man loolu moom c'est ce que je confirme man musuma ànd ci ay 2024 yi ngeen di wax musuma ci ànd tey musuma ci ànd et je prends mes responsabilités waaw faraluma kenn nag waaye bu ma sañoon daal réew mi ñu teg loxo yi ci loxo yi dem ci loxo yu wóor yu sell loxo yi fi ne loxo satanique la loxo yu bon la dama yàlla baalati ma parce que lii may gis musuma ko gis nit ñaa ngi xuloo famille yaa ngi xuloo sama biir ba ci man au sein de ma propre famille gis naa ci yu mel noonu voilà au sein de mes propres enfants sax laa la wax boobu xam nga loolu c'est doy na waar lan moo ko waral Sénégal mosul mel nii ñun mosu ñoo xam ay bendoo ko ay weesoo yooyu mosu ko xam ñun ay xarit lañ ay mbokk lañu Sénégal ñëpp ay mbokk lañ amul joolaa bi amul séeréer bi amul tukulóor bi amul sanuñke bi amul basari bi ñëpp on est pareil on a grandi avec des basari ñun basari man j'ai vécu avec des basari ñu respecté leen ah suñu wi jur jëlee leen ci àll bi indi leen ñu ci campagne yi yàgg na au début des années 60 xoolal ma loolu ñu Sénégal mosu yoon boobu problème suñuy xarit ay lépp a ngi ci séeréer a ngi ci pël a ngi ci tukulóor a ngi ci manjaak a ngi ci bambara a ngi ci lépp a ngi ci Sénégal buñ fi indi loolu te nag loolu implanté wu na fi problème bu tarix yi pareil ñu ngi waxuma la féewale tarix yi mais intérieur des tarix sax jubóowu ñu fi mu ne ñu ci bari jubóowu ñu ngi am ay clan lu ko waral mais c'est pas possible boobu leen seen bët xool Sénégal fan lañ jëm te bu ñu waxee ñu ne war a wax dañuy wax ñu ragal ñu dee nee nañ ragal ñu dee on s'en fout de la mort ñu dund ak ñu dee la ñuy yemale waaw ndax lii ñuy dund nii presque mën nañ ne dee presque des cent ko demee Sénégal war nañoo gën a calme Sénégal bi bu calme la ñëpp ñu ñeewoon ci suñu démocratie suñu lépp mais c'est pas possible on peut plus continuer ah man daal maa ngi wax daal ñëpp ñi nga xam ne ni mën nañ maa déggal te dégg ma ku ma ci wax nag lu waru wax maa ngi jéggalu te xam ne bu rafetee yàllaa ci jàpp lu ma wax mu dëng nag wala mu kii saagawuma kenn mu wàññiwuma kenn dara jaam wàññiwuma kenn liyam bu ma waxee mu kii ma xam ne yàlla moo ko baaxal lu ma wax ne mu dëng man ñii la maa matadi waaw ku ne la ndongol xam nga ne mos dese na lu bare waaye nag je dois parler parce que j'ai des responsabilités je suis un citoyen je suis un patriote dégg nga waaw te magam jëmm laa te damaa fekkee xàmmee te ràññee nag macha allah dama fekkee xàmmee voilà dara réewuma ci histoire du Sénégal dara lu ci ma ci réer daal bariwul ñi ci baax xam nañ leen ñi ci bon xam nañ ñi dee ñi faatoo ñëpp xam nañu kon nag il faut qu'on parle on doit parler on parle waaw ñu ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp di jéggalu di ñaan yàlla Sénégal def ci jàmm yàlla fi indi jàmm waaye jàmm ji nag nañu ñaan rek waaye nañu xam ne yàlla moom day seetaan yàlla c'est le plus grand seetaaneur du monde moo créé adduna moo def lépp mais yàlla dàq seetaan ma seetaanaan bàyyi loolu moom na ngeen ko xam moom exemple Karbala doy na wax ko foofu rek seetaan leen ko Seydina Ousseynou Seydina Assane waa Ahlul Bayt jeex na loolu jeex na kat la yàlla gën a bëgg kat la yàlla gën a fonk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu exterminer toute sa famille ba mu des ñaar ñu ndaw xaw ma ñetti ñu ndaw mais c'est pas possible xoolaat leen loolu loolu ngeen defe ne yàlla la bu ñuy seetaan danañu seetaan lu gën a màgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amul ci àdduna bi suñu yaakaar yi tey ëllëg ñëpp ñi ñu yaakaar fii ci àdduna bi ci ñoom la ñu nekk kon nag nit ñi nañu xoolaat seen bopp buñ fi nekk di divertir nit ñi di créer ay wax yu rëy bu ñu jàngal kenn lenn ñë borom affaire alxuraan yeeg ñi xamul seru ci alxuraan yëpp adduna bi nit ki da koy xam boo bougé xam boo gëstoo xam voilà maa ngi baalu nag ak nag bu ma waxee ëpp comme ni ma ko waxee rek parce que man sama wax des fois damay tartar voilà waaw di sant ñëpp di gërëm ñëpp ko ju bi gudd na mais c'est ainsi fait voilà ndongol